waaw asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu vite fait ñëw ci Mollah Morgun parce que dama bëggoon coow li dafa xaw a jóg tuuti waaw du coow li dafa bëri quoi coow li dafa xaw a jóg waaw am ñu koy tontu man Mollah Morgun bu mu commencé ci ay mbiram boobu bu mu tuumaloon fii Ousmane Sonko nee na yor naa photo si la désabonné wu ci moom yàgg na sax du ma ko déglu parce que dama xam ne c'est faux lépp loo xamante ne même këram sax bi mu ne taal nañ ko moom c'est lui qui l'a organisé loolu yëpp moom moo ko organisé pour jéem a wut buzz pour jéem a wut nu muy pénétrer mais yàlla dimbali na daal amuloon contact bu mu bëggoon sax ak Ousmane Sonko mosu ko téléphoné moom moo ko wax nee na mosu ko téléphoné mosul wax ak moom téléphone moom ku ko présenté Ousmane Sonko mooy Diomaye léegi fu mu toll nii jéem a def loo xamante ne média yi daan nañ ko def te dem Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo am problème Ousmane Sonko la ak Diomaye laa àndal ak Ousmane Sonko yooyu dafa da ngaa tuuti parce que yow si combat bi yëpp li nga nekkee woon yëpp di xaayu sutura jàmbur Serigne diw jabaru Serigne diw tëdd nag Amadou Ba yooyu yëpp yow yaa ko wax Serigne Abdou Karim Mbacké soxnaa mi xaritu Amadou Ba nangam ak nanga wax ju ñaaw ju ne wax nga ko yow koo xamante ne da nga leen yëkkati kàddu yi tolloo noonu yow munoo am poste sax kenn mun laa fal dara te tu es responsable koo xamante ne mënul denc jabar à ton âge là tu as presque 40 et quelques années 40 yaa ngi ci ay 40 yaa ngi jëm ci 50 munoo denc soxna yow kan moo lay denc poste waaw voilà ak nomination kenn biis bi moo la gën a frustré yow kenn du la dénkaane même géttu xar sax géttu mbaam xu kenn la ko dénkaane te ils sont irresponsable munoo denc soxna voilà dëgg naa nga attaqué tu Ousmane Tounkara ngir yàlla bu ko tontu bul wax ba tudd turam sax yow patriote nga bokkoo ak moom bokku leen principe Tounkara bu États-Unis ñu ngi lay ñaan bul tontu bul wax ba tudd turam Mollah Morgun c'est un irresponsable fii kàddu gën a yëkkati na ko di koy teg ci deru soxna Serigne si ak ay sénégalais ku doon yaayu sutura jàmbur man bu muy wax problème Ousmane Sonko ak vidéo bi boobu laa désabonné bu yàgg ci moom sax combat bi am na ñoo xamante ne sa waay depuis 2014 ñu ngi ci combat bi kenn musu leen dégg yow da ngaa war a rus sax fii Ziguinchor Bignona am na ay jigéen yoo xamante ne dañoo sànni seen ay sër ndax combat bi kan moo leen dégg ñu wax fii la Macky Sall teg embargo waa Ziguinchor ak waa Casamance kan est-ce que dégg ngeen waa Casamance di jóg di revendiquer ñun dañoo bëgg a nangam dañoo bëgg a poste te boo seetee ba seet Ousmane Sonko fu mu dëgg sax moo gën a néew la ñu am poste sax